mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama noo ngi leen di baalu àqata di leen baal àq di ñaan yàlla nanu yàlla boole jéggal nu bëgg a fàttalante rek ci lenn ci li nga xam ne koor làmboo na ko ci ay farata wala ci ay sunna waaye lii tax mu war nit ki lii taxit bu ko defee mu wér waaye lii taxit mu war ko ba noppi wér kon weer wu tedd woow yi nga xam ne mu ngi ci suñ kanam yàlla nañ ci yàlla yeggal ak jàmm muy weeru wu tedd di weer wu mag woo xam ne kenn ku ci nekk ci nun war naa def yitte waaye def ak góorgóorlu bu baax ba bu nu ca yeggee lépp lu cay farata mu mën koo taxawe lépp lu cay sunna mu mën koo taxawe lépp lu cay luñ sopp it mu mën koo taxawe bokk yi nañu xam ne koor ak jaamu yàlla la goo xam ne nit ki day bàyyi lépp loo xam ne mën naa yàq kooram moo xam lekk la wala naan la wala jaxasoo ak sa soxna la waaye tàmbale ci bu ñu nee fajar fenk na ba keroog jant bi di so mu ànd ak nag yéene moo koy jiitu yéene jooju nag koor gi yàlla farataal ci yow ak kooru li wolof yi wax ngàtt nga ñoo ci bokk yam boo ci fanaanu wut yéene rek koor ga du wér kon yéene mënu caa ñàkk ndax koor moom benn mu doon farata baa mu doon kooru coobarewu boo xam ne yaa koy def ci sa coobare bopp julli ñëpp nag dëppoo nañ ci ne moom koor daa bokk ci ponk lislaam yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxe ca xadis ba buniya al islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmu ramadan kon wooru koor wala boog woor weeru koor ci ponki lislaam yi la bokk koo xam ne weddi na ko atteb ku weddi julli lañ koy jox rek koo xam ne daa weddi na koor mu amut dañ koy jàppe ab yéefar bu dee ci dëkk bu ñuy attee lislaam moom des koy rey koo xam ne it saxal na ne war na waaye daa lànk bañ koo def moom itam atteb ka saxaloon ne julli war na moom la ñuy teg ci kawam mooy dañ koy bàyyi ba weer wi jot bañ na weer wi feeñ na ñu di ko digal di ànd ak moom ci loolu nag ba keroog fajar di waaj a jot di ko digal bu ko nanguwut a def ñu soog a jëfandikoo atteb lislaam ci moom kon koor ci ponk ci lislaam yi la bokk am nay ngëneel yu bari yi nag waaye bokk na ci ngëneel yam gën a jagoo mooy taxawee guddi yi ci ay nawaafil ci ay jàngal Qur'an ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama lépp loo xam ne rek jëf ju baax la nga di ko taxawee ci guddi yi loolu ci ngëneeli koor yi la bokk waaye taxawaayu guddi yooyu nag da caa rawate nag fukki fan yu mujj yi moom ci lañ gën a sopp nag kuy taxawee guddi koor ndax dañuy wax ne fukki fan yu mujj yooyu ci la laylatul xadr nekk te laylatul xadr mooy guddi gi nga xam ne koo xam ne taxawee nga ko mel nga ne ku jaamu yàlla junniy weer nag ñu ngi koy xayma ci juróom-ñetti fukki at yu teg nga xam ne juróom-ñetti fukki at yoo xam da nga koo dund di ko jaamu yàlla te yàlla nangul la jaamu ga kon fukki fan yu mujj yooyu yàlla nañ ci yàlla yeggale ak jàmm fukki fan yu mata fonk la yu mata bàyyi xel la waaye tamit mu am beneen lu mu jagoo muy li ñu tuddee zakatul fitre ma ngay xewe ca bu ñu nee weer wi feeñ na ñu war a wori foofu la azakay muurum koor di xewe
loola moom temu boppam la bu am solo boo xam ne daañu ci ñëw insha allahu rabbi waaye ñu xam ne weeru koor maanaam rendez-vous bu mbégte la maanaam rendez-vous la boo xam ne ay mbégte la feese dell waaye rendez-vous la boo xam ne rendez-vous mbaax la mbaax yi da ciy yokk lool nit ki mën cee def lu baax lu ne te yàlla it lu mu doon nangu ci yeneen weer yi bu weeru koor ñëwee nangu ga day gën a gaaw waaye weer la boo xam ne it weeru jokk bokk la weeru jëf yiw la ci jullit ñëpp kon jullit bu ne war cee bàyyi xel bu baax koor nag am na ay atte ya bokk na ca lu koy yàq bokk na ca luñ ca sopp wala luñ ca sib la ca jiitu rek wax naa ko sànq mooy daa bokk day ponk ci ponki lislaam yi koor nag atte ba ca jiitu mooy yéene munu cee ñàkk te mooy farata bi mooy njëkk ji farata ci koor mooy farata bi ci jiitu mooy nit ki yéene fas yéene woor weer wi ba mu jeex dañuy wax ne nag bu fekkee weer wi daa feeñ rek nga yéene woor weer wi yépp soo wooree weer wi yépp dana baax su la neexee it yéene ji bis bu set nga di ko beesal bis bu set nga di ko beesal waaye saa soo xamee ne dog nga ci diggante bi it booy duggaat ci koor gi da ngay yeesalaat yéene jooju loolu it lu mat a bàyyi xel la kon loolu mooy farata bi ci jiitu ñaareelu farata bi mooy bàyyi lépp lu yàq koor moo xam lekk la wala naan la wala jaxasoo ak sa soxna la yooyu dafa bokk ci yàq koor weeru koor nag ku ci lekk te tay ko baa nga naan ci te tay ko baa nga jaxasoo si ak sa soxna te tay ko kafaara moo lay war kafaara mooy lan da ngay woor ñaari weer yu tegaloo te doo ci dog benn fan bis boo ci dog rek la nga woo jotoon a woor yépp day yàquwaat da ngay tàmbaliwaat yeneen ñaari weer wala nga leel juróom benn fukki miskin bu nekk nga jox ko am mudd nag lu mu néew dana mat ñaari kilo yu teg dara kon loolu mooy kafaara bi wala nga goreel ab jaam ca ba jaam di am day mel na loolu kon boo ko seetee da ngay gis ne lislaam yàgg na bëgg jaam juge fi lislaam lu mu yàgg bëgg la li ñuy wax ak njaam juge fi ndax jaam ñépp ay jaami yàlla lañu kon loolu mooy ñaareelu farata bi ci koor mooy bàyyi lépp loo xam ne mën naa yàq sa koor moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin aw nuqsaani mu ne suñu koor daal ñaari farata rek la am dara dolli ko wucca dara wàññi ko wucca mooy yéene niyatuna wa kuffana an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayyibaat mooy yéene ak bàyyi lépp loo xam ne mën naa yàq sa koor mu amit ay sart yoo xam ne mooy tax koor gi war la ba ci njëkk mooy nga nekk muskallaf kon gone koor waru ko ñaareel ba nga mën a woor itam nga mën a woor koo xam ne amul kattanu woor daa feebar wala lu demee noonu kooko koor wàcc na ko ndax alxuraan daa waxoon ne fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar koo xam ne daa feebar wala mu nekk ca tukki nga xam ne kuy tukki boo xam ne tukki bu dagan la nga xam ne tukkiwul ngir mooy yàlla dégg nga dawut ay bokkam dawut ñaari waajuram tukki bu dagan boo xam ne mënees na caa wàññi julli kooka mën naa bañ a woor ba keroog muy dellusi waaye bu dellusee moom bis yam am ca tukki ba da koy daal di fay léeg-léeg it nga dégg kuy laaj ne koo xam ne daa yor masalan ci misaal ku yor méccam safóor nga xam ne waxtu ne mi ngi ci tukki moom kooku nu muy def kooku dañuy wax ne li feeg mi ngi nekk ci tukki bi mën naa bañ a woor bu ko neexee waaye saa soo xamee dellusi na ci njabootam rek day daal di tàmbali di fay kon loolu ci sart yi tax mu war nit ki ci la bokk maanaam daal na doon muskallaf waaye na mën a woor sart yi tax mu wér nga xam ne boo defee koor gi mu wér mooy lislaam kon ab yéefar bu wooree woor gi du wér ndax daa nekkugut ab jullit moo tax ñaareel ba it mu nekk jamono joo xam ne nangu nañ ca koor masalan ku woor ci jamono joo xam dañ ko araamal dañoo araamal ku ci woor koor ga du wér ñetteel ba mooy yéene boo mut ci koor gi rek koor ga mënut a wér
mu amaat yeneen sart yoo xam ne it mooy boole ñaar yépp mooy tax mu war ba noppi wér muy am xel kon ab dof ku ñuy woowe ab dof ci misaal moom koor waru ko bu ñaareel ba mooy set ci dereti mbërëg wala dereti wasin ci loolu ci jigéen ñi lay gën a bari ku ci setut ci ñoom koor waru la waaye saa soo setee mu war la ba ci topp yi muy ñetteel ba mooy tàbbi weeru koor kon bala laa koor gi di war day fekk weer wi jot kon mënoo ne damay woor jiital ngir bu weer wi ñëwee ma bañ a woor déedéet boo wooree jiital it du tee bu weer wi ñëwee mu war la kon loolu mooy sart yi nga xam ne mooy tax mu war la waaye ba noppi boo ko defee mu wér kon bokk yi nu xam ne koor lu am njariñ la am na njariñ ci aspect boo mën a jël ci wàllu ruuxu doomu aadama bi koor da am njariñ lool ndax da koy lëkkale ak boroomam ci wàllu it yaramam koor dafa am njariñ lool ndax dafay yokk sa wér gi yaram ndax dañuy wax ne nit ki bu dee fu mu toll day lekk rek biir bi appareil bi nga xam ne moo war di wëlbati li muy lekk ngir man koo génnewaat appareil boobu du noppalu ndax li fee yaa ngi lekk rek du noppalu waaye nag soo amee bis boo xam ne lekkoo nga di ko def da ngay dem ba loolu da koy noppal ndax sa machine la rek boo xam ne day daw di tourner te lu muy gën a daw li muy tourner fekk lu muy gën a bari maanaam muy gën a faible di gën a néew doole waaye nag su dee noppalu li muy tourner bariwut su boobaa kattanam day gën a bari mi ngi mel ne moteur buy daw lu bari ak moteur boo xam ne dawut lu bari day noppalu lu bari kon koor lu am njariñ la ci waxtu wet goo ko mën a jël rek kenn xamul njariñ ni nu mu toll te it nekk na loo xam ne yàlla dong nga ko mën a fay koor yàlla dong nga ko mën a fay te it yool bu baree bari la ci dige yool bu bari moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax naan ñi nga xam ne ñooy woor day texe nañu ci seen koor googu texe nañu ndax yàlla digal la nga def loolu texe mënu koo féeti kaw waaye nañu xam ne day ñoom bu ñu tàbbee ci seen bàmmeel seen ndogu la gën a rëy ndogu la gën a rëy bu ñu demee ci seen bàmmeel lañ koy gis yarawna afdala futurin fil qubur waaye la ñuy gis ca bàmmeel du dara ci ndogu la ca des nga xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaama la ñuy jàkkaarloo seen borom mu jox leen ko waaye wa fil qiyaamati min al mughnil kabir waaye du ñem ci loolu de yàlla da leen di ubbil bunti àjjana yi ñoom woorkat yi abwaabu jannatin naimin futtihat bunti àjjana yu mag yi xéewale yi nga xam ne lu nekk nga fa yàlla dana leen ko ubbil ñoom way woor yépp nag su ko defee nag bu ñoom ñiy woor buñ duggee ba noppi nag keneen kuy tàbbi soog a tàbbi boo léegi it yawmal xiyaam yàlla dina seede way woor yi dana leen seede boo léegi it suñ boroom yool ba mu leen di fay kenn du xam nu mu toll hibaatuhum inda al ilahi al waafira seeni may fa seen boroom kenn mënu laa wax may ga nam toll naalul munaa fi darajaati al axira ñoom de dañuy am ay xéewal rek ak i daraja yu kawe ëllëg yawmal xiyaam waaye du ñam ci loolu de yàlla da leen di musal ci mbugalum sawara bu yemoon ci loolu rek muy xéewal gu mag nag ndax sawara ku ko xam bu la ci yàlla musalee nga am tawfiq ju rëy moo tax sëriñ bi wax ne rudda li gayrihim azabu naari yàlla dana leen dëddale wanal leen ginnaaw ak mbugalum sawara duñ ko gis mukk waaye bi gayri dirhamin wala dinaari du ko def ngir ne ay dërëm la wala ay numtudati yàlla da leen koy defal rek ngir ndigal lim leen santoon ñu daal di dañ koo matale su ko defee nag rafaahum bi ramadan arrafiu nafaahum bis salawati nafiu yàlla yëkkati leen nag ci darajay weeru koor jëriñ leen it ci darajay julli yu bari yi nga xam ne daanañ ko def ci biir weeru koor yi kon mbokk yi koor mi ngoog di lu am solo di lu mat a bàyyi xel di lu mat a waajal di weer woo xam ne du weeru caaxaan ndax bu la fi fekkee ren xamoo ndax déwén dina la fekkam déet bii di ñëw rek gii nekk suñ kanam rek kenn ci ñun ku mu leer ndax di nga ko fekkeem déet amul kenn ci ñun nag ginnaaw nag gii di ñëw rek moom la kenn xamut ndax da nga ko fekkeem déet yaa ca des moom mët ta wax yàlla nañ ci yàlla yeggale ak jàmm yàlla nañ ko woor ci jàmm sunu boroom lam ca diggee ci ay yiw yàlla nañu ko jox
yàlla ñu ci yàlla defal ak njëggal defal ñu ci yërmande defal ñu ci goreel ci sawara yaxfirullahu lana wa lakum wa li jami'il muslimin